xam nga baat dama ne woon chiffre 9 la mu ñëw bàyyi ba chiffre 6 mu samp ci te 6 ak 3 ak 9 ñoo bokk li ñuy wax yépp naar yu la kon moom foofu tamit calcul na misaan na chiffre na moom ba ñu wutal ko bis boobee mu daal di jël bis boobee def ko muy sampam muy bis ba te waxoon naa la dès le début ne leen adversaire la ak lu mën a xew dana leen sonali ci wàllu politique te mooy doon seen adversaire bu leen di sonali moom Bart bu nu ko xeeb waaw parce que Bart damaa mës a gis ñu wan ma mu sol costume moom it taxaw foo xam ne ba muy wax mboolem sénégalais yépp a koy déglu di ko tàcc muy wax waaye bi muy yëkkati kàddu am lu ñëw déy ma ne ma moom day laata mu doon am lii ci yoon bu jafe bu metti la jaar am lii tey moo tax moom ku ko bëgg a jaarale ci yoon bu nooy du yoonam yoon bi nu mu gën a metti rek moo di yoonam moom Bart faw mu ñeme kuy rëbb da ngay ñeme xiif ñeme guddee àll pour nga mën a fital lu ñu taamu waaye moom foo mu nangoo moom Bart xiif nangoo guddee àll pour mu mën a fital lu ñu taamu ndax moom wanam bi ñu ma won mu sol costume waaw ñëw ñu ma mooy président bi waaye sol na costume boo xam ne keroog bi muy wax ñépp a ko doon déglu waaw mbooloo mi foo natt mbooloo mi weesu na ko waaw muy ñëw ñu am lu ñu jël di ko ràng am baat bu ne ma moom day laata mu doon am lii fu ne jaar na fi yoon yi tar yu metti la jaar doog a astade fii mu am tey lii mu am nii xam moo tax ma gis ne dana am ay jaar-jaar waaye dana doon dara incha allah bu ànd ak dogalu yàlla adversaire la waaw avenir politique am day am yi dara moom Bart adversaire la Bart dafa am biddéew chiffre 9 la Macky Sall am Karim Wade am ko moom la am mais Karim dafa am lu ko téye loolu waxoon naa ko nguuru PDS folli nañ ko ba folliwaale turu PDS nguuru Ablaye Wade folli nañ ko ba folliwaale turu PDS ba pencu bi yàlla kenn dootu ci falooti ba ma ko yàpp booba yàgg na de booba dellu si Trump ci dellu seem yaayaa kenn folliwu ko daa tàdde buntu ba daa rate daa ñëw yëgul mu dem bay jóg am lu ko baare ba buntu ba tëju moo tax yaayaa jàmme moom may sóor ab delluwaatam waaw boo koy seet ci forme nag danga naan c'est impossible diggam ak américains yi digga dem nangam mais yàlla moom xulillahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa moom mooy jël nguur di ko jox ko soob nga yàlla boo déggee ma ne jàbbaaru la wax ji dafa xóot de bu la ba ma xëyee fu ko neex lay wa makaro wa makarallaahi wallaahu xayrul maakirin day bàyyi nga pexe ba noppi mu ñëw wan la ne mooy pexekat bu mag ba moom suñu borom subhaanahu wa taala te innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun moom bu nammee rek waaw danaan kun fa yakun mu nekk waaw moo tax Bart élément la Bart ak Macky Sall waaw foofu naa ko codé ca kanam la danaa indi révélation boobu donc mënees na ko bàyyi xel ci politique waaw du ma ne Bart tey Macky Bart waaye naa yem foofu dinaa ci ñëw ci beneen révélation boo xam ne tamit macha allah. donc tey kon waxtaan bi mooy mënees na ko bàyyi xel ci wàllum politique moom Bart kañ parce que contre dialogue bi mu añ ba noppi bàyyi ba bisub dialogue ba mu woote ak mbooloo ma ko dar dafa am leen loo xam ne misaan bi waxam nañ koy bàyyi xel moom waxawul day ñëw fekk nit ñi nekk fii di xalaatee fii ak nekk fii misaan bi ñëw andi la leneen loo xam ne moom dafa avancé ca kanam moo tax nee naa leen misaan bi ku koy jéem a vaar rek dangaa yàqamtee vaar maa la wax loolu foo ko vaar ci négatif bisa ngi ñëw mu vaar ko ci positif maa la wax loolu foo ko vaar dangaa yàqamti parce que yow temps bi nga nekk moom waxeewul foofa moom ca kanam la moom misaan bi accident yi bari lool ba tey ñu koy nemmeeku jëndal benn xale bu yoroon oto papam ba daal di si ñàkk ba kanam accident yi metti lool mu raar li ñuy gis jamono yi accident yi ni mu mel nii ba tey sëñ Mame Cheikh Fall insisté waat ci bu baax a baax sarax yi insisté waat ci buntu kër yi nañuy génn sarax buntu kër yi nañuy génn sarax nañuy téye xale yi dañoo xabtalu rawatina mujjantal bi nii ñu ngi ci 12e mois bi nag waaw 12 bi chiffre 3 bi moo jeexal chiffre 6 bi chiffre 3 mooy bunge chiffre 6 bi te ñaar yépp naar yu la
kon ñu ngi ci zul waa naari yu la. loolu moom nan la. naari yu bi mooy ñëw di bunge naari yu bi. loolu dina tàng de. maa la wax loolu moo tax gis nga weeru tabaski bii nii ba ñuy jëm ñuy bëgg a dugg benn fan ci weeru tamxarit nañu ci bàyyi xel de. waaw maa la wax loolu. Sonko nag chiffre 12 la. te ñu ngi ci 12e mois ci weeru wolof ci zul xijja waaw. waaw moom it ñëwaat na ci weeram. moom dafa bëri xusoosiya moom lasaraaram tamit géej la moom Sonko. daa bëri may de. weer bi ñu ne weeram la. waaw xam nga chiffre 12 moom chiffre 12 baa ko dugaloon kaso. du moom laa indi woon ak sëjjini ba moo jàppoon 365 ba loolu moom kenn lu gaa yi mën a weddi te mën a liñ ma yépp xam nañ ne loolu moom ba léegi moo ëpp bopp nit ñi parce que loolu mooy misaaniya moom chiffre 12 da di mbiram mooy chiffre 3 boobu waaw pyramide ñu la def chiffre bu garaaw la waaw xam nga léeg-léeg bu amee ñu naan kii wàllu la wala xutbu la wala mujaddid la maanaam bu ko waxee tur yi mu kii moo diis si nit ñi waaye am na foo xam ne boo ko xoolee ci asraaram da ngay daal di xam ni waaw loolu parce que doomu aadama fu mu faranku laayoo rek nii te yaa ngi boobu ñëw rek day am connexion volte face diggam ak boromam te wàllu yi mooy ki nga xam ne méngoo nag sunu borom. kon loolu moo waral tur yi ngay faral di dégg ñu koy kole. ñu ko koy kole. am na foo xam ne bañ ko kii dañ na ëpp na xam nga Sénégal dafa naqaree waxee lu tax ñu naan ko wàllu la mujaddid la xutbu samaan la nangam mais boo xoolee chiffre am di 12 di chiffre 3 moo tax looy def sax def ko 12 yàlla da koy barkeel boo toogee maanaam def farankulaay looloo tax budaa yi ak ñenn ñi nga di ko def xaadim am ñoo xam ne wedduñu defuñu dara dañuy dem farankulaayu rek def nii te dañ ci yëgee benn connexion boo xam ne mën nañ cee jóg fekk weñ bu kii ñu damm ko ci seen loxo bopp nga xam ne di ci yëgee lu ci nekk di ci xalaat di ci am yenn yéeguwaay moom nag daa toog ci chiffre boobu moo di chiffre am balaa nga xam ne nag chiffre am la moo tax bi ma ko méngaleeg sijjini mu am lu mu jox rek ma xam ne kii day tàbbi ci loolu su génnee doo ko am li mu bëgg dama ne la woon doonte benn fan la doonte ñaari fan doonte ñett la laa waxoon doonte semaine la doonte weer la dana dugg fii bu génnee la mu bëgg mën na ko am loolu moo koy wax du tey de waaw te loolee mu bëgg mi ngi ci yoon bi yàlla baax na mi ngi ci yoon bi de mi ngi ci yoon bi de yaa saaxibaati yaa sidini yaa saaxibaati sidini ñu dugg tuuti ci xam-xam ma nga ca de ci suñu waxtaanu keroog bi suñu maam Cheikh ñàkku ni tey am na loo xam ne préparé na ko ci xam-xam ngir waxtaan waaw léegi président Macky Sall it mi ngi waaj a am nomination moom mi ngi waaj a am na nomination bu ngande boo xam ne président Macky Sall mu ngi koy waaj a am waaw bu ngande boo xam ne mu ngi koy waaj président Macky Sall moom ñu ngi nominé rek doyugul nag moom dana ko mu ngi koy waaj de dana ko am de moom président Macky Sall waaw kon sama waaj bëgg na nomination bu nganda boo xam ne mu ngi koy waaj boo xam ne dana ko am insha allah ànd ak dogalu yàlla boobu bokk na ci la ma doon wax ne mandat direct international xam nga dañ ne mandat direct international ma ne waaw direct boo xam ne nit ñi dañ koy seetaan ne diw ñu koy fal di ko nominé di ko takkal yëf yi ñëpp di tàccu di ko defal président Macky Sall ñëpp di ko seetaan xam nga Sénégal lu ñu def en direct ñëpp di taxaw di ko xool vie bëri rek loolu du nomination bu ndaw de bu mag la président Macky Sall la ngoog noppeem gi da nga yaakaar ni noppi li naan cellu mag du ay nelaw dañ dégg léeg journaliste yu xorom di ko wax waaw naan cellu mag du ay nelaw noppeem gi mu noppi ñu tëj gorom mu noppi nangam mu noppi waaw ma léeg-léeg nit yaa ngi ko def lu jar mer nga gis ni merul boo dee nit xam nga ni bu ñu la tegaloon fee 1 milliard nga toog fii am gone bu la mbaj boo merul ci mbaj bi la mbaj bi kii boo rombee xale bi di daw booba am na milliards yee nga gën a tal ka ki la mbaj
waaw mais boo jotutoon milliards yële amutul liñ la tegal ca kanam gone gi moom di nga ko topp da nga koy matt waaw da nga gàjj ko wala mag ñi naan domp da nga koy domp waaye buñ la tegalee fële dara loolee mooy sedd sa xol ba doo yëg sax ni gone gi sax ndax mbaj na la